remercier Serigne Mbacké Ndiaye, mon ami Khamné, mon président entreprise CG SS. Ndax mom dafa wone exemple rafet, un autre moyen de financement dans un pays comme le nôtre, nga xam dafa nek en voie de développement. Bu ñuy xalaat ressources yu bari, man dama japp ne ressource bu ñëpp mooy compté d'abord ci sa bopp. Bo compté ci sa bopp doo yàq, mais say mbokk ñu lay njëkk a jàppale. Say mbokk nag du ñenn du doomu Sénégal. Ñoom nag ñu nekk xale waroon xalaat mën a investir feneen. Ma ñëw wax ko benn besoin hôpital vendredi wala jeudi, mu ne ma lundi ma ñëw indi. Nam ko waxee noonu la ko def. Mi fa la yu rafet ndax ku sàmm kàddoom la, te loolu lañ ko fekk Sénégal, le respect de la parole donnée. Waaye mu ànd si mu fësal ci benn générosité ndax nag du ñëpp mën a may. Mu ñëw indi ko foo xam ni tamit ah mbooloo bariwu fa trop ba mën a def affaire fuukere, mu ñëw indi ko avec discrétion hôpital. Muy valeur yoo xam yooyu yëpp dafa amoon Sénégal te mu commencé léegi. Dañ koy wax ni fi mu ko indi indi na ko fu jar a indi ndax dafa répondre à un besoin important. Waaye dañu koy ñaanal li mu man ren comme ni mu ko waxee balaa dëgg yàlla man lu ko raw. Xale yi wala hôpital bi ku ci féexlu yal na yàlla seral ay mbiram fii ci àdduna guddal fa na te defal ko ko feneen ñu yemal xeam moom ak njabootam ak képp ànd ak moom. Ñu ñaan nag sénégalais yi ñu roy ci Serigne Mbacké mii parce que lii mu def wax dëgg yàlla am na solo trop. Duñu bett nag ndax tur bi rek macha allah. Buñ déggee tur bi mel nii bu jëfee jëf ju mel nii wax dëgg yàlla jëf ji day wuyu borom borom turundoo ba rek. Kon Serigne Mbacké yàlla na la yàlla may gudd fan mu def wérle yàlla baril sénégalais yi jeune ñu mel ni yow sa entreprise ñu koy dégg fu kawe di def lu rafet bu baax comme ni sa Serigne daan def. Jërëgeen jëf.